assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq te di leen bal àq ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokku góor a sàmb parce que yéene del si waat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam àndaat ak yéen ci Darsul Axdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk tey nekk sunu 18e leçon tey mooy nekk fukkeelu dars bi ak juróom-ñett yemook 14e page bi muy fukkeelu xët ak ñeent foofu la ñuy commencé tey borom Laxdari mi ngi woon ci wàllu laab nekkoon ci ki nga xamante ni yorul njàpp danger bi nekk ci muy def yeneen yi ay julleek wër kaaba gaag laal alxuraan ak yooyu yëpp dañ koo tere léegi nag soppi na waxin te mooy génnul laab ba léegi waaye dafa indi leneen nag ci laab tey li mu indi mooy lan tey dafa andi li ñuy tuddee sangu set yi di ko wax ca ngaayal farata moom la andi tey nag li mu ci andi mooy day andi ca sangu set ñan la war ñan ñoo ko war a dem defi maanaam du ko dox gis muy dox di dem rek dafa war a dem sangu ji set déedéet waaye sangu set dafa am ñum war ñoo xam ne kii war na ko kenn wëru ko ñaari nit mën nañoo dëkk ci kër ay fan kii cangaayal farata war ko kii du ko war mën nañoo dëkk weer kii cangaay di ko war ki ci di sangu du ko war mi noonu kon cangaay du doomu aadama yëpp la war déedéet waaye dafa am fu mu lay ware ki muy war nag kana waaw loolu lay andi dina andi nag ca kanam dana jàngalewaat ca kanam nan la ñuy sangoo waaye tey li ko tax a jug mooy kan moo war a sangu ak ya ca aju moo tax mu ne kon faslun lii bunt la buy teqale wax ak morom ma waaw kon bàyyi na soppi na waxin mi ngi indi beneen waxin yajibu dafa war na dafa war al ghuslu cangaay min thalathati asiyaa ci ñetti yëf dafa am ñetti mbir yoo xam ne ku mu dal dañ naan la demal sangu ji waaw kay demal sangu ji imma ñun la demal sangu ji léegi bi mu la dalee ba noppi o illaa ñun la boo jógee ci lii bu tàqalikoog yow na nga sangu ji loolu mooy ñi nga xamante ni ñoo war a sangu mu lim leen nee na ñett lañu dañuy wax nag ni buñ ko tàllalee ñeent lay doon ci lim jàngale waaye ñett la tudd waaw boo ne bi ci njëkk mooy al janabati janaba luy janaba loolu moom borom téere bi du ko bàyyi noonu comme tudd na nee na janaba képp ku am janaba dangaa war a dem dangaa war a dem sangu ji ca ngaayal farata muy sangu set képp ku am janaba benn luy janaba mi ngi ci kanam wal xayd ak règle nee na dereti règle muy ab baax jigéen nga xam ne weer wu nekk ñaare deret dana génne ci moom deret jooju nee na bu génnee ba tàqalikoog moom na dem sangu ji loolu mooy wal xayd waaw jigéen yàlla daf ko sàkk ci xereñu sunu borom taala mu def ci biiram lu mel ne ay nen waaw gis nga bulam yooyu nag dañuy wax ne bu nekkee xale dafay nekk ci moom du def benn effet ne ci biiram waaye bu demee ba nga xam ne yàlla ci xereñam kii mën naa jël ëmb kii mën naa am doom sunu borom taala dafay déplacer benn ca bul yooyu placer ko ci buntu njurukaay gi mu fay xaar mandi yu moo xam ne ci genn góor lay jóge fekk ko fa ñu ànd formé walax njaan wa sunu borom taala dogale ci loolu doomu aadama waaye bu fa placé woo bul boobu bu fa placé woo ab diir te dara fekk ko fa man yu fekk ko fa dafay exploser dafay toj bu tojee nag daal di génn nekk deret jooje di génn moom la ñuy wax ne kii dafa gis mbaax dafa am règle boobu nag mbokk yi fu mu tàqaliko jigéen na dem sangu ji ca ngaayal farata sangu set kon ñëpp ko war a mën wan nifaasi ak gësin mag ñaani gësin mooy wasin ki am doom deret day topp ci gannaawam di ñëw deret jooju bés bu demee ba arrêté na dem sangu ji bu arrêté
na dem sangu ji. léeg-léeg nga dégg sax ñu siy juum naan ñaari nangami fan la war a toog moom mi ki am doom ak déet, waaye walaw fi yawmil wilaadati dana ñëw xam naa ne waaw bis bi mu amee doom bu deret ji arrêté woon bis booba lay sangu ji waaw koy bis booba lay julli ji itam. kon ñett yi la tudd benn bi mooy janaba, ñaareel bi mooy règle, ñetteel bi mooy wasin. ñett yii ku ci benn ni tàpp ci yow ca gaayal farata war na la. li tax ñu ne buñ ko tàllalee nag ñeent lay doon. janaba mi mu tudd ñaari façon la, moo tax dafa am ñaari xeet ci janaba ko boo ko defee ñaar nag kon konte ni ñaar, règle muy ñett, wasin muy ñeent. loolu wax waral ñu naan buñ ko tàllalee mu nekk ñeent. donte am na ñoo xam ne moom yokk nañ ko sax dem ba ni yi waral ca ngaay mat na juróom-benn, yóbbu ko ba ci ki nga xam ne dafa faatu kooku dañ koy sang, ki nga xam ne dafa tuub dañ koy sang. ok waaye kii nii la jàngalee mu ngi noonu. waaye nag kenn ku nekk waxin ni nga waxee mooy ci la ñuy déggee ni wax ji yëpp benn la, ndax ki xas faatu moom ca ngaayam daanaka moom wëratu ko, ndax bu ko kenn sangul woon du sangu. waaw bu ko kenn sangul woon du sangu. dañoo ne téeréet jullit ñi lay waxal, ki tuubagul woon ba tuub taxul ko noonu muy wax. kon bu tuubee nag moom itam ñu sang ko su fekkee def na benn ci yee tax ñu naan nañ ko sang. mu ngi noonu kon dafay mel ni tuub ga mu tuub wëralul cangaay la, waaye def gi mu def benn ci yii ñu wax ni ku ko def cangaay dana la war, loolooy waral ñu koy sang moom mi nga xam ne dafa tuub. moo tax mu ne fal janabatu janaba nag xismaani ñaari xaaj la. ñaari xeeti janaba am, ñaari xeeti janaba moo am. ban ak ban mu ne ahaduma benn ci ñoom ñaar xurujul man yi mooy génn man yu. góor daal bu toogee ba ndox moomu ñu naan man yi te jàngoon ko ci gannaaw dañ ni le woon dafay toj njàpp, ndeke moom toj na sax leen lu njàpp. wax ne man yu képp ku mu génne ci yow dangay dem sangu ca ngaayal farata. waaw luy génnee man yu yàlla na yàlla yokki leeram. dafay wax ne dañu doon wax ni man de dana ma yéem góor gu jóg di tukki war fa fanaan yóbbu solo lu dul menn mbubb. waaw comme moomoo sa bopp daal boo nelawee gént di sëy ba man yu génn ci yow kooka bu yewwoo naka lay def. loolu daan nañu ko laaj bañ nekkee ca daara ja, muy lu jara laaj nag. waaw mag ñi lépp seen lépp njàngale la, wane rek ni nit ki buy génn war na fàggu boppam ba yu mel noonu bu ko arrivé mu mën a summi loola mu sol leneen. waaw moo tax nit ki xurujul mani bi laddatin mu'tadatin fii nawmin, bànneex bu ñu baaxoo ci nelaw, nit ki nelaw mu génn ci moom. aw yaxadatin wala yëg bokk wala yëg bi zimaain ci sëy. waaw wala nit ki dafay sëy yëg ni man yi génne na ci moom. waaw doon booba nag daanaka du man yu ma tax muy sangu, ndax comme sëy xas na am moom cangaay daal di nay war. moo tax mi wax ne aw yaxasatin wala ak yëg la bi zimaain ci sëy, wala nit ki dafay sëy yëg ni man yoo ngi génne ci moom. aw xayrihi wala yeneen yu dul yooyu, wala bokk leneen sax a ko génne, nit ki man am beneen bànneex man yu génne ci moom, man yu ma génn na rek cangaay war na ko. loolu mooy benn janaba. kon bu ñu nee janaba, luy janaba mooy góor goo xam ne man yi dafa génne ci moom. waaw te bànneex génnee ko bu ñu baaxoo, waaye lu mel ni am ay picc ràmm di ko wokk ba jaare ca génnee man yi wala yu mel noonu, dañuy wax lu mel ne ku ñu bett sotti ko ndox mu tàng, wala ku tiit ak yooyu nga xamante ni moom ba xamuñu mën yi di ca génne, dañuy wax ne bu ci mën yu génnee ca ngaay du ca war. waaye bu dee bànneex la boo xamante ni dañ ko baaxoo, muy nit ki dafa tëdd gént wala yu mel noonu, kooku moom dafay sangu. waaw xëyrihi wala yeneen dul yooyu, kon mën yu mën naa génn ci beneen façon te waral ka ko génnee ñu ni ko na dem sangu ji. loolu kon mooy benn janaba bi ñu tudd. kon janaba mooy génn mën yi. wasaani ñaareel bi maxibul xasafati mooy pàddum xasafa fil farji ci pay, mooy awra. maanaam nee na ñaareel bi mooy sëy bu xasee am ci diggante góor ak jigéen, gi nga ki xas ànd ak soxnaam, moo xam man yu génn na moo xam génnul, ca ngaay war na ko. waaw du soxnaam keneen la, ca ngaay war na ko. du jigéen góor la, ca ngaay war na ko. dafay dund,
cangaay war na ko du mag xale la cangaay war na ko dafay dund ak dundul yépp a ci yem bu sëy xasee am rek cangaay war na moo xam man yu génn na moo xam man yu génnul waaw kay moo xam man yu génn na moo xam man yu génnul mu dellu ni waman raa képp ku gént gis waaw xam nga ko gis ci ay nelawam gis ci ay nelaw mooy gént waaw waman raa képp ku gis fii manaamihi ci ay nelawam maanaam kon képp ku gént ka annahu mu mel ni moom mii kat yu jaami'u dafay sëy ne dafay gént di sëy wala mu yaxruj te génnul minhu ci moom man yu moom dara génnul ci moom waaye kon fala shay alayhi kon dara du ko war kooko dara waru ko waaw bu fekkonte ni nag liñ wax léegi man yu génn na ci moom ca la ko ca ngaay di war waaye dafa tëdd gént dara génnul ci moom dara waru ko mu ne waman wajada ku fekk ku daj ku fekk fii saw bi ci yéreem lu mu ca fekk maniyu yaabisan mu wow xam na ni moo ko ca def de maanaam dafa kii dafa lemmi benn tubayam boo xam ne lemoon na ko yàgg na ba mu ko gëjee sol xëy na yàggul waaye lemmi na ko gis ci loo xam ne wóor na ko ni lii maniyu la xam na nuñ koy xàmmee ñu wax ne maniyu dafa yor xeetu nen waaw ñu wax ne xeetu tàndarma dana ko yor ca ñay lekk tàndarma waaw boo demee ñiy lekk tàndarma seen maniyu xeetu tàndarma la lay jox ñiy lekk nga xam ne liñ danañ faral di lekk nen seen maniyu dana la jox xeetu nen ñi faral di lekk cereeg ñoom seen mu jox la xeetu mooñ waaw xeetu mooñ la lay jox mi ngi noonu kon nit ki bu ko gisee ci moom dana ko xàmmee dina xam ne lii maniyu la te lii nag dafa wow kon lii du tey du démb waaw mu gis kon maniyu mu wow waaw mu gis maniyu mu wow ci yéreem te laa yadri te xamul mata asaabahu kañ la ko jot mooy kañ la ko taq lii daal kañ la ma taq xawma ko lii daal kañ la génne ci man xawma ko nu muy def kon dèjà cangaay war na ko ndax keroog ba mu génnee la waroon a sangu ixtasala na dem sangu ji bu sangoo ba noppi wa aada mu baamu mooy mu julliwaat ma salla la mu julli woon julli yi mu julli ci gannaawam yàlla bu mu yàgg ndax julli yi nga xam ne paase na ko da koy julliwaat waaw da koy julliwaat yéen julli ba mu commencé julli ba léegi mu ne déedéet moo tax mu ne wa aada mu baamu ma salla la mu julli woon min aaxiri nawmatin mu tukkee ci mujjug nelaw naamahaa yam nelawoon fii ci yére ba maanaam yére bi mu mujj bi nga xam ne moom la fekk ma niyu mi day xalaat yére bi kañ laa ko mujjee sol bu xalaatee tuuti daan ñaa keroog gàmmu diw ga laa ko mujjee sol waaw ba ñu jàngee ba ca kanam tëri naa masalan nelaw naa ak tubay ji booba ba ma ñëwee laa ko summi kon bis booba bis boobu mu ko fàttali ko ba keroog gàmm googu muy wax diggante boobu li fi nekk ci ay julli yëpp da koy julliwaat gannaaw bu sangoo mi ngi noonu yàlla bu muy gàmmuk daaw mi ngi noonu moo tax muy wax ne kon lépp lu ne ci diggante booba ci ay julli daf koy baamu mbokk yi ba mel ni foofu la bunt bi daanoo ñu tegandi fi sunu baaraam rek incha allah ba léegi ak jàmm waaye niñ ko miin a defee rek ñu ngi ñëw incha allah jaaraat ci pour mu gën a leer ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yal na yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu